Nous faisons un propre Malim Bamako, le fierté de Kédougou. Donc on est en Gadja, en Dalamadou. Donc on a fait tout le monde à l'assistant flot, on est en train de faire un peu de temps. Donc on est en train de faire un peu de temps. Donc on a dit que la place de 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 la donc on est en train de faire un peu de temps. On a vu dans la vie tron. Il y a un peu de temps. La vie de bien la vie de tron. Je suis venu à la maison. Wow, ñu wara yengal suñu bor wala bok ja jeuf wa big up tout ok non la big up donc Ousmane ya tuuma te mo wa Ousmane fu te mo donc ayne ba daane do daane do ila daane ci la fièvre la fièvre la fièvre nga ci suma drone suma doni nga ci la doni da nga toy rañuma ko wol ko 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 ni en par comment day ray doni gaswi donc am ma ray doni ray don ta anya ya dero nga ci da nga to dia ale da nga to ni ci ibe ray ta fe nga ci ñebara sa nga ci ki mata buni ras do verde nga ci ko ibe nga bo dara nga ci ko wati jong nga ci ko donc ko abdi ta wa kra ay tali ta fe nay aba fe ki ta ka du donc aba fe ka ay se ki tan don do pour sa ya jabi jomi kat ke clara sa na luwa ya na le na sa na sa wa ta ben dong aba gulu tra wa dong na e na ko mani ma don dong e bi sa na jabi ten wa kan jabi de di garap gi ni nga ci pitu ko me nga ci sebe bi chu me ta ci akada nya akada mbé dong am ne gladiere gladiere dal dong nga ci te yi la ni bara dong kan se ka jabi ko na se ka jabi so ni a jabi sa dong ibi na fa na wa ne clara ana kla wul kul niya ci gumina baga bende li libere mi so li libere so somier bu ka kus teno do ay kus ta nga je mo haji tarabli an si haji tarabli nga je niya baniya ba de wa ko no ka tele flewa te dong nga ci ambi la jo ambi la fête dana te ibon bi fo ko so be ci ne profiter ga bigop gi nga ci dong an interbi la jele dong ay reñe bar te la za la fia ambe porte dana dana ba to be fa mbe adna ba to do bula son to nga ci nan sa na milan am ta diat do fa nakay nga ci do ba da mal ni je fambe fanu jambe ande am me diat do la wala ay ni waro ali mo ma fa nga ci am diat ay rabar kam diat la joie ça va c'est nous ici inchallah am bela fo ala barkada donc alhamdulillah rabbil alamin I'm going to go to the restaurant. Ama ata ci ko ngati waxa ñi xatame nga nambaro milan nga ci am nta yoro ti nga ci o fan kay xatame no nga donc adane lo man li jema be bra adane